waa Ndindy Média tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision te barke Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi seetaan Ndindy Média. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax yéen ñi ñuy seetaan ci Yatal TV la chaîne leader Yatal TV nag seen émission tegtal tey ñëw fii ci ki nga xamante ni mooy kër soxna Mame Saye di soxna su yéeme macha allah man dama naan ko elle est invisible comme ni ko gars yi di waxee pour nga gis ko sax ci ay mbir yoo xamante ni bii mbiri àdduna la mën naa ni doo ko ci gis muy soxna soo xamante ni xam-xam rek moo ko ñor muy soxna soo xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga sa aajo faju macha allah fa tabarakallah soo ñëwee ci moom rek sa aajo yëpp dina faju damay bàyyi soxna Mame Saye nuyoo ñu daal di tàmbali émission bi soxna Mame Saye nuyu naa la. waaw ziar naa la buur naa ma sant yàlla julli ci yenent bi di sant sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér di ñaanal sama ñaari waajur yi di ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool te wér di ñaanal sama papa fu mu tëdd yàlla suuf oyof ci kawam di barke Alaaji Fall Mbàkke sama sëriñ bi. macha allah ci nuyoo bu sell bi soxna Mame Saye tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy soxna Mame Saye. waaw Mame Saye moo nekk nii rek nekk koo xam ne day dimbali jaam yi rek waaw. macha allah Mame Saye jaar-jaaram ak nan la ko xam-xam bi dikkee Mame Saye tey fii ba Ndakaaru fii ba bitim réew koo dégg rek mi ngi naan Mame Saye Mame Saye. dëgg la buur alaaji buur wax nga dëgg Mame Saye moom xam-xam bi di ko dikkee wax na la ko nee na la da koo tarbiyu ba am ko. ndax ci borom këram la ko tarbiyu ba am ko. macha allah. ci sa borom kër nga ko tarbiyoo sa borom kër moo nekkoon saltige. waaw sama borom kër saltige la woon. Biram Sarr ñëpp xam nañ ko. waaw loolu Biram Sarr moom ñëpp xam nañ ko. ñëpp xam nañ ko waa saltige mooy soldat yi Sëñ Tuubaa joxe woon. si la bokkoon waaw. macha allah kon Serigne Biram Sarr moo nekkoon sa borom kër moo la jàngal xam-xam bi Mame Saye tey bu ñu ñëwee ci wàllum rab. wàllum rab moom macha allah loolu moom dama ko man am na ñoo xam ne dañ diisoon may wax nii tey. dañ ci joxe firnde bu leer a leer ndax yàlla def na ni fu ma ko fekk dama koy sekki comme dëkk. moom rab. waaw. moom rab moom saytaane yëpp dama koy sekki comme dëkk. rab nan lay dikkee doomu aadama ak nan la doomu aadama di def ba rab dugg ko. waa rab am na mbir fireen am na rab boo xam ne dangay toog ba mu yàgg mu dugg la mbir fireen mooy rabu sën. mooy rabu sën. am na rab yoo xam ne rabu néeg nday la boobu te moom dalay daaneel. waaye rabu sën mooy bi nga xam ne dangay daanu muy fuur sa gémmiñ gi nga xam ni caaxaan faju ko waaye daal boo ñëwee fi moom suñu borom na ci def tawfeex bu baax. macha allah Mame Saye rab day jàpp jigéen ba du am borom kër waaye rab day jàpp góor ba du am soxna. waaw loolu moom am na ndax loolu tim ni ma ciy faj bëri na ndax rab tim day jàpp jigéen ba du am borom kër di jàpp nit ba du am doom waaye boo ñëwee fii bu sooba yàlla yéen tamit jëmmi Sëñ Tuubaa naa la ko saafara incha allah rabbi. macha allah Mame Saye bu ñu jugee ci wàllu rab ñu ñëw ci li nga xamante ni bii moom mooy wàllum seet. waa seet damay seet ci suuf damay seet ci ndox. da ngay seet ci suuf waaye da ngay seet ci ndox. waaw damay seet ci ndox. damay seet tim par téléphone. en longue distance maanaam nit nekk këram nga seetal ko. waaw dama ciy seet. loolu tim dama ciy seet ndox dama ciy seet te ni dama ciy seet suuf dama ciy seet. ban seet moom nga gën a jekku. seet yëpp laa jekku ndox moom macha allah. ndox mi. su ma ko tegee lu ma la ci wax faye ko bor. ndeysaan. Mame Saye léeg-léeg ngay seetal nit gis ci ay mbiram lu doy waar kooku naka ngay def ba xamal ko loolu ak naka ngay def ba dimbali ko ci loolu. waaw xam nga nit moom bu la seetloo bu ko nëbb dara ndax xaalis dafa neex ci xool. dëgg la te lépp lu xajul si bët xajul si bàmmeel nit ki boo koy seetal li nekk ci moom wax ko ko loolu laa bëgg. nit ki boo koy seetal li nekk ci moom rek wax ko ko. bul bëgg dërëm tim ba wax nit ki lu loo xam ne amul. dëgg la waaw loo koy seetal rek na nekk ci moom ba nga xam ne dalay woone la gis naa li nga ma waxoon. macha allah laay seetee. bu ñu ñëwee ci wàllu liggéey nit ñi léeg-léeg nga gis koo xam te ni dañ koy liggéey ba ay buntu wërsëgam tëju wala ñu liggéey ko ba palaasam yàqu wala ñu liggéey ko ba fa mu tëdd lépp lu muy def dañ ko koy defal kooku nan nga ko mën a dimbalee. waaw loolu liggéey moom boo ko na wër ci jamono ji moom dafa bëri ngay liggéey nit tëj buntu wërsëgam liggéey nit ba nga xam ne day jaxasoo liggéey nit ba nga xam ne bu lu koy jox sax da koy taayeelloo dafa am
waaye loolu suñu borom defal nañu ci tawféex ndax suñu xam-xam bii dañ koo tarbiyu. dëgg la dañ koo tarbiyu ci suñu borom kër mu am téeméeri at ak nangam ñu koy tarbiyu ba mu dugg ci biir suuf. may dégg ñenn ñi ne Mame Saye soo fa demee lépp lu mu la wax mu yàgg ak mu gaaw di nga ci teg sa bët. waaw man noonu laay liggéeyee ndax doo ñëw tim ma bëgg lu la neex ba wax la lu nekkul ndax bi ngay dugg sama kër gis nga am nga ñoo fi gis. dëgg la waaw kon may du ma lay liggéeyal dama lay liggéeyal loo xam ne lu wér laa lay liggéeyal li may liggéey lu wér laay liggéey du ma bëgg tim xaalis ba liggéey loo xam ne tim boo liggéeyam nga ne ma meer gisuma ko. dëgg la émission bi ñu yàgg ko bëgg yàgg la ci topp daw nañ ci ba sonn sax ñu koy soog a am ndax macha allah chaque jour gis nañ ni kër gi di feesee gis nañ ni kër gi di bëree ay nit Mame Saye li ëpp ci ñi ngay recevoir yan genre jàngoro nga leen di saafaraal. waaw man moom damay faj jàngoro rab. saytaane yaa ngi dégg boroom koo xam ne tey jii mbir firen moo la téye wala koo xam ne jigéen joo xam ne mënoo am doom. wala koo xam ne dangaa bëgg a am jëkkër te mënoo am jëkkër. ku dëmm jàpp. ku dëmm jàpp loolu moom dama koy sekki comme dëkk ku amul jëkkër boo ñëwee 1 mois laa la may nga am jëkkër. ku amul jëkkër kon xale yi jigéen yi yéen a ko déggandoo noonu célibataire gi daa metti daw leen ngeen seeti soxna Mame Saye Mame Saye toog te amoo borom kër nga yaakaar ne lan moo koy waral. waaw loolu moom dëgg la ndax tey ji ñu bëree bëri dañuy sekk ak nit ñu téye leen ba duñ am jëkkër. waaye boo fi ñëwee 1 mois joxeel xaaj ba téye xaaj bi. 1 mois 1 mois joxeel xaaj ba téye xaaj bi nga am jëkkër joo xam ne da nga ne mère ba waxoon na ko. macha allah soxna Mame Saye tey ku bëgg a ñëw ci yow fan tegtal bi ku bëgg a ñëw ci yow. waaw tegtal bi moom boo wàccee table dendee da ngay def tout droit ba ci kër gi. bu dee case bi tout droit ba ci kër gi. macha allah tableau dendee fan la nekkee ci Touba. tableau dendee moo ngi ci marché alom gi. marché alom gi. alom gi laa dëkkee. alom gi nga dëkkee. macha allah Mame Saye ñu ñëw ci wàllu làmb. wàllu làmb buñ ko waxee mbëru làmb yi. mbëru làmb yëpp macha allah rawatina sax waa jàmm gën ragal péete nag day xañe wërsëg ku ci mel ne Laurent Ndiago ku ci mel ne Liss Ndiago ku ci mel ne Déranger ku ci mel ne 1 Ziga xale yi jàmm gën yi daal laa wax mbëru làmb yi ndax xam naa ne daa mel ne nag Mame Saye day nëbbatu tey dama lay feeñal Mame Saye sa diggante mbëru làmb yi. waaw mbëri moom ñoo ma bëgg. mbëri ñoom ñoo ma bëgg ndax ragal péete bi ba xañe wërsëg. dëgg la voilà mbëri moom ñoo ma bëgg. man ma bëgg leen. ndeysaan waaw. lamb nan nga ciy liggéey. waaw lamb moom macha allah mbër mu ma déggal ma jox la samay tegtal nga defee ni ma la ko waxee soo demee ndam rek. am na benn mbër bu ma mës a fekk ci lamb man ku xam Alaaji Bourgéwal xam ne reporter la ma dégg ngay wax ak moom téléphone man sax maa ko laaj mu ne ma waa dëgg la soxna Mame Saye laay waxal mais ci biir lamb ji jox nga ko ci ay tegtal am takk yu mu yëgoon ci yaramam nga ne ko defal nangam ak nangam boo ko defee ñu takk biñ la takk tekkiku mu def ko yàlla may ko ndam loolu nan nga toogee fii yëg loolu. waaw loolu dëgg la man dama ne la sama mbër commencement bi boo ñëwee ci man ma jox la nga jox ma turu mbër yooyu ma commencé liggéey xool lamb ji maa yow ba lamb ja. laa ilaha illallah. yaa ngi moom ba lamb ja. moom ba lamb ja. booy génn sa buntu kër ak ba nga yeggee estaat ak bala ngaa sëgg maa yow ba lamb ji. Mame Saye say sarax nag sarax moom wàllu sarax dafa yéeme sarax yi ngay sarax kan moo lay jox sarax yi nan ngay fexee ba déggoog rawaan yi ci sarax yooyu. waaw loolu moom samay mbir la. say mbir la ah géwél daa mën a laaj nag. samay mbir la. loolu say mbir la macha allah Mame Saye bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni mooy ku bëgg wàllu bayre coow topp ko mbamb mi topp ko mbaboor mi topp ko. waaw loolu moom macha allah. boo xoolee fii lépp a ngi fi. dëgg la façon sunguf bu ne gis naa ko. lépp a ngi fi lépp a ngi fi. dëgg la waaw wàllum bayre rek dama ne la am naa bayre 15 jours am naa bayre 1 mois am naa bayre 3 mois noo ko bëggee rek. léegi expliqué ma bayre 15 jours bayre 1 mois bayre 3 mois. xam nga tey jii da ngay ñëw kenn topp la kenn coowu la. nga ñëw fi ma defal la bayre nga ne ma mère man te damaa mel ni damaa fay kenn tuddatuma boo ñëwee. dama lay defal 15 jours Sénégal. ñu bëri topp la. waaw su ko defee di nga xam ne li nga ñam am na solo. xanaa bayre 15 jours classe manjaay ge kili nga koy defal nga xam ne bu demee ba bayre ba jeex force day ñëwaat. foofu sama ménageur la. kooku moom sama ménageur la. macha allah soxna Mame Saye bu ñu ñëwee tey ci wàllu fas ndax ñu bëri nee nañ wàllum fas moom macha allah kenn mënu la ci. waaw man moom fas moom dafa bëri te bokkuñu. tey ji am na fas boo xam ne su ma ko fasoon.
bu ma ko tapee ci bu ma ko sànnee ci miir bi day tafu comme mboot. laa ilaha illallah. waaw fas moom macha allah ndax dama koo tar bii dama koo jàng. ku ne saltige wax fas. waaw fas moom dama koo man may naa ko wàllum alxuraan moom liggéey mu ko fas sunguf ak reen. xàmb ya loolu laay liggéey. fas sunguf ak reen xàmb ya soxna Mame Saye sunguf si ak reen yi fan kan moo la koy wutale ak fan nga koy wutee ndax ku wax sunguf wax reen wax gas wax yu ci mel ni ki noonu. waaw man moom damay génn li may génn moom bëri na bañ na ko sama mbër mu ma woo jotoo ma wala ku may ñaanal woo jotoo ma da ngay xam ne damaa génn moom. kon da ngay génn dugg ci àll bi dem wuti lii. waaw wuti. laa ilaha illallah. ñu ñëw ci li nga xamante ni bii mooy wàllu muslaay ndax da ngay gis ko am bayre amul muslaay. amul kaaraange. wàllum kaaraange dafa baax ci ku am bayre ndax ku la jéemal du la mënal moo lay protéger waaye boo amee bayre te amoo kaaraange mu wàcc ko rek dafa am mooy taal boo taal ba mu ni jëfe foofu nga ut ndox sotti ci. dëgg la. Mame Saye am jàngoro joo xamante ni day sonal xale yi maanaam tuur ndox du ma ne sax xale yi ndax léeg-léeg nga gis magum jëmm ndeysaan jàngoro jooju dal ko loolu ndax mën ngeen cee dimbali. waaw loolu moom macha allah am na garab goo xam ne su ma la ko joxee boo ko tàngalee ndox sotti ci bis boobu nga koy noppee gis. ndox ngay tàngal sotti ci garab gi. noppi ko gis suur boobu. moom tuur ndox. waaw naanal kay doog a fay. laa ilaha illallah. Mame Saye ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy place bu yàqu nit mi ngi liggéey ci place am nit fekk ko fa soxla place bi bëgg ko jaay doole ba yàq place bi. waaw loolu moom xam nga séeréer ak ceddo ndax tey jii nit yor place am nga bëgg koo nangu boo ñëwee ci Mame Saye moom borom sax kooku koy nangu sax da koy fàtte. allahu akbar. xanaa lootal ngay lijjanti lootal doo ko lijjanti. waaw loolu de dëgg la jaay laa la fa cere ja ñoree kuy xëccoo suuf nag. waaw loolu tim comme place rek. mooy suuf rek. tey jii boo ñëwee ci man nit lu mu tar rek lay def lu mu taru doo ko def. dëgg la. njëriñ loo fekke. Mame Saye ku ñu sànni kortu nag. waaw kortu moom dañ koy dindi moom ndax ñun ñii tim buñ toogee ba yàgg da ngay sànni kortu. da ngay sànni kortu. waaw da ngay jël ñun dañuy def sànni kortu teg ndox. bu dawee ba ñëw day def ci ndox mi am na sëriñ yoo xam ne li may wax war nañ koo xam. war nañ koo xam. waaw dañuy def bay mel ni fungu fu kàddu gu nekk ci biir ndox mi def ay cuur-cuuram. moom kortu bi moo mel noonu. moo kortu waaw. waaw ñu koy sànni li may di wax xam nañ ko ñoom. dëgg la. Mame Saye am na ñu ne ma nag na am lu ma la laaj ndax nee nañ am na ñoo xam ne tey dañuy ñëw fekk nga mel nii suba ñu ñëw fekk nga mel ne lu waral loolu. gaa yi ko wax de waxuma ko. man moom yàllaa ma binde nii. man moom wàllum li may liggéey sonn ma ci daal. dëgg la ndax loo mën doo ko sonn doo ci sonn. macha allah tamit ay client moom am naa ko. dëgg la. ma mel nii ma yenn saa yi ma mel nii. non loolu buñ ko waxee mooy ci wàllu léeg-léeg da ngay ñëw gaa yi duñ ñemee toog sax loolu lu koy waral. loolu samay mbir la moom. ah say mbir la. moom samay mbir la. waaw soxla la ko bënn ngi ci biir. Mame Saye ñi nekk bitim réew bu ñu bëggee jot ci say ñaan ak say garab. waaw man moom li may dugal GP bëri na. li may dugal GP moom macha allah. dëgg la. kon tey ku nekk Europe sax di nga ko mën a ñaanal. tegal ko ci GP mu dem. dama leen di seetal ci téléphone. tollu Europe nga wax ko soxlaa. nga wax la lu dul deñ lu deñ woo ma ne ma meer li nga ma wax dëgg du dëgg. ku bëgg ay këyit. dama ne la li ma la wax nii kay këyit ak lépp loo bëgg man lu ma munul dama naa munuma ko nekkuma ci sëriñ boo xam ne damay wax lu ma munul. ku bëgg jabaru tubaab. loolu moom macha allah. wala nga nekk soxna bëgg jëkkëru tubaab. xam nga bayre moom bayre la xam nga nit ki mën naa laa defal bayre boo xam ni ku la gis sopp la. dëgg la. Mame Saye am na loo xam ne nag day dal sama mbokk góor ñi maanaam góor gu tële. waaw góor gu tële moom dafa bëri moom dafa bëri. waaye am na loo xam ne ñun buñ ko liggéeyee ba am luñ ko booleel. bu soobee yàlla bu ko defee li ma ko wax. bu neexee yàlla moom guddi kero moom dina tàqali. boobu jàmm rek. góor gu ñu takk xala. waaw takk xala moom dafa bëri dañ koy def sax yenn saa yi sagaru tayu. sagaru tayu. sagaru tayu gii dañ ci def takk xala. ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne waaw li may wax man sama mbokki séréer yi. xam na li may wax loolu. Mame Saye nga yor sa doom bu jigéen bañ saay-saay dem ci moom. waaw loolu moom dañ koy liggéey boo ko takkalee. heure bu ko tekkee moom danañ dem ci moom waaye bu ko takkee continuer góor moom mënul ci moom dara. wàllu kaaraange ci yoon am lanteeg nit yoon yu ci mel ni ki noonu. waaw loolu moom dañ koy liggéey moom wàllum yoon moom dama ne la man sama gàllaaj urgent la nangu nga ne tey ji laay am problème
allahu akbar maanaam nga ne tey daal tey jii moom du yomb dëgg la boo ñëwee tey moom bu neexee yàlla boo paree di nga ma woo ne ma meer la nga ma waxoon gis naa ko dégg naa yor nga ndomba yu doy waar lan nga ñu mën a expliquer ci ndomba yeeg fas yi waaw yor naa xalaas yor naa juróom-ñaari réew yor naa ndomb jigéen yoo xam ne daa taxaw xam nga xalaas mooy loo dugg génn ci mooy xalaas waaw tey jii am na ñoo xam ne tey jii buñ ko déggee dinañ ni meer bi li muy wax dëgg la xalaas biñ ma ci jox bala maa dem xalaas juróom-ñaari réew juróom-ñaari réew waaw boo ko takkee yaa ngi dégg deru bëy bu ñuul la mu nga na la allahu akbar boo ko takkee juróom-ñaari réew di nga fa dem juróom-ñaari réew macha allah ci wàllu fas yi wàllum fasu jigéen ndax gis naa mbër yi di takk ay fas ci seen loxo ak seen tànk mbër boo gis mu ne la ci maam say laa ko jëlee waaw loolu moom dama leen koy takkal ndax tam ku yor sa mbër bëgg nga mu am kaaraange ba kenn du ko mën a jàpp fasu animateur amoo ko maam say tey lan ngay liggéey loo xamante ni bëgg nga ñu laaj la ko te jotuñu la koo laaj waaw man moom li may liggéey moom damay liggéey wàllum kànnaar damay liggéey ci wàllu loo xam ne daal macha allah tey ji ku ñëw sama kër boo ñëwee xam dëgg la nga topp jigéen topp ko pour bëgg mu nekk sa soxna mu lay dawloo loolu ndax di nga ci ñaan waaw loolu moom dama ciy ñaan li ma ciy ñaan sax moo ëppati waaw loolu moom li ma ciy ñaan moo ëppati gars yi nee nañ macha allah de waaw loolu moom macha allah li ma ciy ñaan moom moo ëppati bayre jigéen bayre boo xam boo ko takkee xale jigéen yëpp daw topp la waaw loolu moom jëru takk dama lay defar rek nga dem dugg fee xëppoo bala maa dem di ma defal ma xëppoo yàlla baax na macha allah soxna maam say ñu bàyyi la nga joxe waat adresse waaw boo wàccee bu dee garage nga jógee boo wàccee ci alom gi table de ndey boo laajtee kër maam say gé ni koy wat ci extension bi place Mandiaye après naa joxe numéro bi kooku mooy sama ménageur mooy Mandiaye nag ba suma téer bi styliste bu mag bi waaye ki jaar fii macha allah bu dee da ngaa wàcc ci kii bi appuyage bi da ngay ñëw ci rond point kii bi extension alom gi Mandiaye nga fay fekk bu dee da ngaa jógee Daaru Xuddos ci case bi tam arrêt xaar yàlla ci case bi boo ñëwee foo laajte ñu wan la ko macha allah foo laajte soxna maam say ñu wan la ko mbokk yi ba tey yéen a ngi ànd ak émission tegtal ci la chaîne leader Yatal TV tey ñu ñëw kër soxna maam say mi nga xamante ni mooy borom jinne yi borom rawaan yi borom rab yi boo fi ñëwee rek lépp loo bëgg ci wàllu paj ak faju sa aajo dina daal di faju soxna maam say lu ci ëpp ci say sarax lu ci mel ne glace bokk ci gros bokk na ci ak yu ci mel ni ki noonu loolu sa rawaan moo ko bëgg wala teg sarax bi mooy laaj loolu waaw sarax bi mooy laaj loolu ku nekk sa sarax ku ñëw fi ak sa sarax man na maa may lu ne waaye sarax moom lu ma maye soxna maam say béjjën bii nga wékkoo ñu gis saltige yu bëri di ko wékkoo ban secret nga ñu mën a wax ci béjjën bi fekk nañ la tamit nga uuf sa leget mu am sunguf ci biir waaw béjjën bi stade sax dafay dem béjjën bi day dem stade béjjën bi am na mbër yu bëree bëri boo tey bi sama ko yëkkatee rek bu ma ko joxoñ ko na le waaw sunguf bi moom cuuraayu saytaane la sunguf bi cuuraayu saytaane la saytaane la waaw macha allah saytaane nan la mën a jàppee doomu aadama ba lor ko moom nu la lay jàppee doomu aadama mën ngaa waxtaan ba mu yàgg bu mel ne ngelaw la dugg ngay liw mën naa dem ba sonal la jigéen ñi am na bopp buy metti bu leen sonal lu ne mën naa doon sëf mën naa doon ngelaw macha allah xale boo xamante ni dañ naan gàllaaju jaboot soxna maam say gàllaaju jaboot waaw gàllaaju jaboot mooy gàllaaju wàlle ma dum na ma koy liggéey da nga koy liggéey macha allah mbokk yi yéen a ngi àndoon nañ ci seen émission tegtal tey ñu ñëw seet ci soxna maam say lan ngay nuyoo lan ngay tàggatoo ak mbokki internet yi lay seetaan waaw maa ngi sant yàlla di julli ci yeneen bi di ñaanal ñëpp di leen ñaanal jàmm ak salaam di ñaanal sama téer bu ñaawal bu jaar fi macha allah waaw Mandiaye Couture moom macha allah kooku mooy sama ménageur mooy sama lépp ndax li may digal tim macha allah daf may digal loo xam ne tim man moom du ma laaj waaw daf may wax ne maam del laaj waaw ndax man damaa am yërmaane moom ëpp dëgg la damay ñaanal mbër ba mbëri ji ba daan doog maa jox ndeysaan mbëri nag naa la xamal mbir mbëri dañoo doy waar de léeg-léeg nga ñaanal mbër mu daan fàtte appel fàtte meer bi fàtte meer bi waaw fàtte meer bi ndeysaan mbër yi koo ci wax mu ne yaayam nga waaw loolu moom am na seekuñu ay liggéey dama leen a jur ndeysaan samay doom lañu
ndax tim teg nañ ma foo xam ne tim macha allah. ban sarax ngay may ñi lay seetaan dama bëgg nga jàkkaarloo caméra bi may leen benn sarax boo xam ne ci at mu bees mi at mi nga xamante ni mooy 2024 bi ñu dugg si ak président bu bees bi réew mi lan ngay wax waa réew mi ak lan ngay digle ci réew mi ak lan ngay wax président bi nga xamante ni mooy son excellence Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko jàkkaarloo ak écran bi wax ak sénégalais yi ñëpp a ngi lay seetaan ñëpp a ngi lay dégg. waaw sant yàlla rek di julli ci yeneen bi di ñaanal suñu président bi Serigne Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér. amiin di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. amiin di ñaanal kii premier ministre mooy mu ñaanal yàgg fi lool te ànd ak wér. amiin yàlla may leen kàttan guñ liggéeyee. amiin si at bu bees bi yàlla ni ñaan ci yàlla defal sutura may ñu ci tawfeex ak taysiir. amiin ba kenn bu mu séddale dara si suñu ginnaaw. amiin amiin macha allah ban sarax ngay maye. waaw maa ngi maye mboq ak dugub. mboq ak dugub. ñaata kilo mboq. ñaari kilo mboq ñaari kilo dugub. kan nga koy sarax. benn bi jigéen benn bi góor. benn bi jigéen benn bi góor ban ngay jox. loolu day indi dugub ji. dugub ji ngay jox jigéen. mboq bi góor mboq bi góor. day dindi ay jafe-jafe. macha allah. mbokk yi dégg ngeen ko noonu ñaari kilo dugub ñaari kilo mboq dugub bi moom ngay jox góor mboq bi moom ngay jox jigéen boo ko defee rek sa aajo yëpp dina faju ci at mu bees mi ñaan réew mi jàmm am fi maam say ñu lay sant yow di la gërëm ndax li yàgg nañ la cee topp mënuñu ko woon a am ba tey ñu am ko ñoo ngi lay sant di la gërëm ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki internet yi lay seetaan. waaw maa ngi kontaan ci yow bu baax buur ndax yow it sama doom nga sama xarit nga. di ñaanal kili sama doom la di ñaanal sëñ Fall mi toog. ndeysaan mu ñaawul mi. sama sëriñ bi. waaw borom dindi di ñaanal ñëpp. di ñaanal Mandiaye sama ménageur sama xarit sama doom. yàlla yàggal ko fi moom it lu mu yàggal liggéey suñu borom teg ci loxo ndax moom it lu mu ñawul baaxul. ndeysaan maa la wax ñawul lu rafet. macha allah. kiliti borom pono yi. waaw moom macha allah moom it. lu mu jaay waaw lu mu ñaanal ñëw jaay ci pono baaxul sama ñëw bi macha allah. ndeysaan kontaan naa ci lool. macha allah kon Mandiaye daal moo def nii. waaw moo def nii ba di ma boole moom mu ñawal. waaw macha allah. di ñaanal ñëpp di ñaanal jox Mor sama borom téléphone bi. waaw nga xam ne moom téléphone bu kii moom a joxaat beneen. ndeysaan macha allah waaw après naa joxe numéro am. dañuy fay publicité nag de léegi numéro yi ku soxla sa numéro. waaw sama numéro 76 la. 520 19 67. mooy Tigo bi. waaw mooy Tigo bi. orange bi. orange bi moom après dinaa ko def ci baar bi. mu daw léegi mooy ñaari numéro yi affiché rek ci suuf baar bi. képp ku la soxla rek bu la ci woowee incha allah. dina la jot waaw incha allah rabbi neexee yàlla. jërëjëf soxna di ñaanal sama yaay di ñaanal Alaaji Fall sama sëriñ bi. macha allah lu ma man moom la. borom dindi. kooku rek laa bëgg. akasa jërëjëf. ok. waa Ndindi ma jaay tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool. yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision. amiin te barke Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi seetaan Ndindy Média.